Sëriñ Tuuba ak pajum olof. sëriñ bi daana baxal bisaab di ko naan waaye da daan tàngal ndox bam tàng mu def ca bisaab ba ublu yàgg bam sedd. sëriñ bi nee na saxaw mën naa faj lu dul tawati be dee waaye buñ ko woowewul woneen tur. sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtaar loo daana wax ci lay dóor laa ya duru siiw na laa ya dur mooy du lore. sëriñ bi daana wax ni lay duur boo ko naanee dangay toog fukki fan ak ñett naanaat ko toogaat fukki fan ak ñett naanaat ko. sëriñ Tuuba xaadaloo laaw maxtaar loo nee na mbër béef mbër mu boof la wër na. sëriñ bi nee na ndaxam ñaari raay ñoo gën nuun gi jar ak poobar ñoo gën kaani. sëriñ bi daana bind Balla Coro Mbàkke daa di ni baagi mooy mbër béef lam gi lay duur jiim gi jar raagi rat baagi bisaab kaaf gi karute ku leen di boole di naan dana la jariñ lool ci wérug yaram. am na ñu ni day yeexa màggatloo itam. sëriñ bi nee na li ma xam ci xorom polle bu ma ko teeloon a xam sama benn bëñ du dem. internet yi seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye directeur général Boga Bio moo ñëw di leen présenter seen produit te hémorroïde it la boo xamante ni tout ce qui est hémorroïde interne wala muy hémorroïde externe daf koy soigner. su fekkee interne dañ lay wax nga jël ko mais su fekkee da nga amee hémorroïde externe dañ lay wax nga boole ci pommade bi moom nga ciy diw ci hémorroïde externe bi. bu fekkee hémorroïde bi c'est interne et externe da ngay jëlaale Lipton bi nag c'est sous forme de poudre sous forme de sachet yoo xam ne c'est 10 par paquet et chaque paquet bu ci nekk chaque sachet 1 litre d'eau lay jël nga koy jël matin soir 2 fois dans la journée. donc day lépp loo xamante ni ballonnement de ventre la et hémorroïde interne ou externe daf koy soigner donc moom la leen ñëwoon tey indi leen ko présenter leen ko.